bu ko defé nak deggo diiso deggo diiso deggo diiso wa deggo diiso wa yi ci dess yep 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 amul solo wa ndax ku nek ak sa tempérament tabarkalla man ci sama walu bop bu meuna dejj sama bop la lutax bëgg xam kenn ku ne ci yeen ci lu mu ne te it ñàkk xam kilifa dana ko fitan ñàkk xam kilifa dana ko fitnaan dof mënul nekk kilifa kilifa bu dee boo xëyee mer la yang koy gaañ waaye yaa ngi gaañ sa bopp lu ma ta bàyyi xam nga li ñuy wax al jihazul asabi mën na yenu lu ne gannaaw lu ñuy wëti gannaaw lu ñuy wëti léeg-léeg nga gis mbokk mu xëy diw dama doon jaay ma xari dere war naa ko ko ba mu sax ma ne ko ñaari nit ngeen lu gindikoo ma ne ko bu ngeen gindikoo woon rek du ngeen ko joxante ba mu sax lu ma ta bàyyi xel am na responsabilité yoo xam ni ku ko am dootoo tal dara di nga ci dem ba sa neer yi dootul ak tam dara bu ko defee ka dend ak yow di dalal sa xel mooy sa mbokk ka dend ak yow di tàngal sa xol mooy sa noonu te léeg-léeg nga dégg ko ni man kat sama góor gi dafa xëy naqari deret naqariwul deret responsabilité dafa tiis dafa mert ni xale yu jëkk yi daan defeek mag ñu jëkk ñi jar na dekkal mooy góor gi ci biir kër gi xëy mere ñëpp xale dajale tudd ko yëpp ñu ngi góor gi kat dafa xëy mere bu ko defee xale yi ànd ba ñooy ni ko góor gi dañ nga doxantu de mu ne aha ñu ni ko waaw te baaxul ci sa tànk yi de dañ nga doxantu de mu ne na may def nag ñu ni ko kaay ñu dem ci tóokóor ko ko ne mu ne doom wax ngeen dëgg de ñii téy ci loxo bi ñii téy ci loxo bi mu jóg ñu doxantu wu ci tóokóor ko ngelaw laag bégg balaa àgg jàngoro diw yëf walaay ndeysaan walaay ndeysaan bu ko defee ngeen yónni ci tóokóor ba moom ko ci kawar ba ci wér di ko laaj li leen réer di ko wax fi ngeen toll di ngeen di leen ko defat.